Papa, saya bunga, mama baca kanan.
kër gi taxawalu du fi am ay mayma ba ci kanam mooy ba ci ginaaw suba du fi am bis bu ma gisee ku la bëgg te mu woor ma ni bëgg na dina la may ma na ma soom naa ba dama lay wax rek foofu laa bëgg a yem ñàkk ngeen fayda toro taxawalu rek taxawalu rek eh fan nga jëm kan mo bu ñu soonee rek ubbi kolo bi loo ko ñubbi kan mo ubbi loo ko ñubbi mu ñuy soonee doo ko mën a jox ubbi kan mo ubbi loo ko ñubbi sa yoon nekkul ci sonari bi toogal ba mën la nga jox ubbi nga jox ubbi kay xale du soma yow boo ubbee nit doo la nga daanu lan lay wax buntu bi bu ko laal bul ubbi buntu bi sama kër la maa fi dogal lu ma neex bul ubbi sama buntu kër wala lay ubbi buntu kër ba foofu la ah kon yow sa yaay dalaa wàll réew de ma ngay laaj dalaay làkkatu ba sa réew na nday ci dam cee naan papa yow li nit ñi di laam laame ci dëkk bi dëkk la lan la nit ñi laa laame bori ngay rek ci dëkk bi dan laa ramaame nit ñi ba kan moo si kan kanakar nga ko dëkk papa yow aate Fatima lem nga ko papa yow li nga leb ci dëkk bi moo bëri te kenn du ko wax eh dayna yeen sama bor bi yeen yeen ko wara yow imbécile bi nga doon bi may campagne fi dimitir fi ci bu dugal ñaata la la jox ñaata la la jox ñu nga ñew ci sama yef lool rek and ak say fam dem sot da nga yaakaar yeguma ko nga yaakaar dama won sot fan nga dama lool motax ñew leen sama hôtel lool motax ñew leen sama hôtel luma daal yeen mako tek ndax yeen ñi nek sama mbokk war ma jappalé bisu jappalé jox ku nek jaar benen bor dem dem lu la neex lima daal yeen mako tek dama lay wax rek soxlo ma par force la 300,000 dang koy liggéey jox ma par force noo ko mën a liggéey jox ma dina ko liggéey jox ma ko wala ma nag yow kër gi du neex 300,000 ngay dund doon na ñëw ngay dee dana ñëw boo ko defulee sa yëri laa jënd ni jaay ko ni waa koñ bi fene ni dama leen da amee noonu laay waxee ba koñ bi dégg naka nga 300,000 sa yoon nekku ci na sama sa yoon nekku ci ah man ma nekk sa doom may génn ci mbedd ñëpp naan sa bàyyi dafa leen dafa leen dafa leen neexul ci xol neexul may génn ci xol mi naan sa doom ji fii la jaar léegi ak paate fii la jaar ak moodu fii la jaar ak yin barke dee mën la gis ngoon ngay fee ba bëgg la sapor pompier génn la doxaan nga boole lekk da nga yaakaar yëguma da nga yaakaar sa fari sapor pompier bi naan rawaan dégguma imbécile bi nga doon nga naan sa papa su ma génnee dinaa ni sama papa dama rus yow yaa war a am gàcce yow yow heure bi boo baaxoon man nii laa def toog nga dem jëkkër muy liggéey man ma ci mos waaye yaa sandaay yam da ngeen ak iñaan sa nopp ñu roog ay basang yaa sandaay yam da ngeen ak iñaan fas see laa la wax fas see laa la waa joxol fi joxol sama kanam joxol sama kanam doon da nday la ko wax rek sandaay mel ni sandaay ni mel noonu nga mën a mel sandaay ni mën a mel noonu nga mel sandaay balaa ma koy tax lii laa daj fu ma ñëw ñu dàq ma ma dem wuti sëriñ takk ko waaye fi ñu toll liggéey ma tañ la yow yaa ci topp nag yow mbéd si jox leen sama xaaj ngeen dem ngoon nga topp mbéd mi di doxaanam de waxuma loolu nga ma papa bori nga am